mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. 221 la ñu àndal ci programme bi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou lañ koy defal jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbattu di ko amal waaye démb ba léegi ñu ngi fi gis waa Ahlu Café nag jëwriñ Ousseynou moom moo nekk jëwriñ ji ànd ak mboolem membre Ahlu Café kenn desul. kon xam naa du ñàkk ne dañuy laaj jëwriñ Ousseynou démb ba léegi ñu ngi fi programme bi fan la toll dëgg-dëgg ndax man boobu ba léegi maa ngi seen ñëpp di naan café ci suba ba léegi café dara manqué wul lépp a ngi dox kon jëwriñ Ousseynou dañu bëgg xam programme bi démb ba léegi naka la demee lu jëm ci mbirum café mi ak la mar a àndal. alhamdulilah inna allah barke bi Sëñ Saliou asalaamaaleykum mbokk yi Ahlu Café jàmbaare Khelcom di ziarar bu baax a baax di leen bëgg bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex waaw mu mel ni ñu ngi si bisu Serigne Saliou Fall Mbattu bisu jàmbaari Khelcom ñëpp bi nga xam ne chaque année ñu koy def teewoon fi nag yaakaar naa dem ba léegi ñu ngi si wàllum café gi xidma bi di nga xam ne moom la murid gën a soxla muy wàllum café bokk na li Serigne Saliou gënoon a bëgg tamit muy wàllum café kon yaakaar naa bu ñu fekkee si biir waañu si biir jàmbaari Khelcom waañu mag bii kër Serigne Saliou ñu nekk si biir café gi loolu lu rafet la. te ñun ñu ko àndal tamit ñoo xam ni ñu mën a liggéey lan ñoo xam ñu am pëstëf lan ñoo xam ni tey jii loo leen wax da nga koy def amul xaaj amul seen ñun ñëpp benn lan kon yaakaar naa ne loolu lu rafet na di ñaanal Serigne Saliou mi nga xam ne moom lañ koy defal yàlla taas ñu si barkeem ba lépp li mu bëgg am ko si bisam bi ndax it ginnaaw def nañ ko daawaat def ko ay at kon ren moom lañ fekk si waat ni di ko defaat kon ñaan nañ yàlla di ko dundiwaat comme nii ay at mu fekk ñu suñu borom may nu doolee poos barke Sëñ Saliou ndax doolee poos que boo ko amut doo mën a liggéey borom Touba te boo doolee poos foo ko amee rek sa kaw sa kanam nga jëm kon yal na nu Serigne Saliou boole si ñooña barke Sëñ Saliou kon ñu jox soxna Ndeye Garas mu sànni si kàddu rek Sëñ Saliou. waaw ñoo ngi leen di ziare mbokki taalibe yi rawatina waa 221 TV Khelcom ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Maou Rahmati di président bi ñoo ngi koy ziar jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo mu jaala ñu ko ci mbokki taalibe yi di wax ne borom gilet yu noir yi ñooy waa diwaanu Ahlu Café jàmbaari Khelcom nekk commission Ahlu Café ci biir daara ji ñuy wax daara jàmbaari Khelcom Serigne Saliou Fall Mbattu borom cant gi jiite ko nekk jëwriñ ji mu mel ne comme chaque année rek nuñ koy waajee ren ji nekk 5e édition ci liggéey bi ñuy sant bu baax a baax Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu ko may ndax kat ay jamono liggéey bi demeewul woon nii waaye soo xoolee waa commission Ahlu Café dem na ba am fi ba nga xam ne mbooloom 100 degré ñoom ñoo koy sasoo démb ba léegi ñoo ngi ci bis bi te nii leen ko fas yéene continuer ba bis bi jeex ba subaati ba nga xam ne 72 heures yi day mot sëkk di sant nag mbokki taalibe yëpp di sant ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal mooy ñoom Karim ñoom Bas ñoom Rama Sow ñoom Maguette ñoom Mame Seyna Bugay rawatina nag suñu jëwriñ ji Ousseynou Diop ak ñoom Alaaji ak ñoom Fallou Dieng ak ñoom Mouhamadou Bamba Fall di leen jaajëfal bu baax a baax kontaan nañ lool ci liggéey bi. Salmaaw sunu caméraman ak Khelcom TV 221 mu mel ne Ahlu Café gis nga démb ba léegi wax naa ko ñoom ñu ngi fi ak seen ay programme ak ay seen moyen ni bopp ndax kenn ku nekk da ngaa bàyyi dara ñëw ci bis bi nga xam ne Serigne Saliou Fall Mbattu moo ko jëfal sunu jàmbaar ji Serigne Saliou te kenn ku nekk mënoon na xëy na ci dara. waaye ñoom xam nañ kan la ñuy jëfal bis bi moo tax démb ba léegi dañoo bàyyi seen yitte ñëw ci bis bi nga xam ne Serigne Saliou Fall Mbattu moo ko defal Serigne Touba Serigne Saliou kon daal Baye Sall Maaw amaa nañ mbégte baax a baax gis nga Ahlu Café démb ba léegi tooguñu démb ba léegi ñu ngi ci yëngu-yëngu bis bi kon mu mel ne ak Ahlu Café Khelcom TV 221 ñu àndaloon ci bisu Serigne Touba Serigne Saliou bi Baye Sall Maaw Rahmati tafadal waaw jaay ngeen jëf mbokki internet yi ba tey ñu ngi ci cant gi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou lañ ko defal jëruñ Serigne Saliou Fall Mbattu yàgg ko amal nga xam ne actuellement ñu ngi ci waañ bi nii nga xam ne waa Maou Rahmati ci lañ nekk nii waa Maou Rahmati nag depuis bañ leen dénkee ndox mi ba léegi ñu ngi liggéey Serigne Touba Serigne Saliou mboolem boo xam si ne rek daara ji am na fa programme dañuy chargé woo ndox ma dañuy jaayante lu bëree bëri am ndox ci seen poos yi bopp actuellement duñ bëgg benn plate boo xam si ne tàq na wala benn ndab boo xam si ne tàq na ba tax na ñu ngi leen seen nii actuellement waa Maou Rahmati te jëwriñ Baye Sall di jëwriñ jo actuellement ñu ngi nii ci raxas bi gis naa tamit commencé nañoo seral lenn ci ndox mi nga xam ne bu ñu añee ba noppi des na ko yittewoo ak lenn ci boisson bi nga xam ne bu ñu añee ba noppi des na ko yittewoo tey jii ñu ngi nii toll ci mbirum raxas mi kon waaw Maou Rahmati daal seen liggéey moom Pastef fu no jàmbaar la kon daal seen jëwriñ Serigne Sall Serigne Baye Sall Maaw
ñu ngi koy doole ñaan baax a baax liggéey bi nga xam ne moom lañ ko dénk sama borom gën ko cee defal tawfeex kon ñu ngi jàkkaarloog ni waa Maa-wu Rahmati ci Khelcom TV 221. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.